asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube maa ngi leen di nuyu di leen ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm baax alhamdulilah. tey nag dañuy ñëw si YouTube ñu xool ban règlement moom la ñu YouTube di indil pour ñu jéem koo respecté suñu kéem lay kattan. ñu bàyyi xel nag bu baax a baax règlement yi YouTube da koo teg pour maanaam YouTube bi mën a nekk loo xam ni dafay dem lu sore luy yàgg ñëpp di ci mën a jëriñu moom mu ciy jëriñu youtubeurs yi monétiser itam di ci jëriñu même ñi monétiser wul am rek fu ñuy denc seen vidéo dem di si jëriñu voilà parce que mbir mi tamit ay lu baree bari moo nekk ci ginnaaw pour mu exister kon loolu nag bu fekkee nit ñi ku nekk lu la neex ngay def loolu loi de la jungle la tudd mooy comme réew moo xam ni no man's land amul règlement ku nekk lu la neex def ku nekk lu la neex def nag fu ñu koy defee fu nekk foofu avancement du fa am développement du fa am te YouTube nag dafa bëgg YouTube bi continuer di développer kon il faut mu teg ay règlement te règlement yooyu tamit il faut youtubeurs yi tam jéem koo respecter parce que monétiser tam benn weer ñaari weer ñu démonétiser la wala ñu tëj sa chaîne nga monétiser ay ati at te doo mës a am problème ak YouTube donte li ngay am bu dee moo gën a yem moo gën nga bëgg profit xaalis bu gën a gaaw tax ngay def loo xam ne day jalgati règlement ba YouTube tëj sa chaîne wala boog nga nekk ci YouTube te xamoo YouTube lu muy bañ ak lu mu bëgg ngay def rek li nga jàpp ni moo dal sa xel ba finalement nga gis ni da nga jalgati règlement sans nga xam ko loolu amul njëriñ li gën mooy ñu jéem a xam ñun ñëpp règlement yi jéem koo respecté suñu kéemtulaay kattan su ko defee maanaam business bi di business YouTube bi mën na nekk loo xam ne dafay dem lu sori di ñu continuer di ñu jëriñ ñun ñëpp léegi nag YouTube lan nga ñu indil tey comme règlement. Bonjour Pape, comment vous allez? Aujourd'hui, nous allons parler du règlement sur l'usurpation d'identité. Usurpation d'identité d'une chaîne. YouTube ne mi ngi njëkk a ñëw ci point bii di usurpation d'identité d'une chaîne. Chaîne qui copie le profil, l'arrière-plan ou l'aspect général d'une chaîne appartenant à une autre personne, afin de se faire passer pour celle-ci. chaîne boo xam ni da nga koo créé mbubboo beneen chaîne pour ndax nit ñi ñu defee ne chaîne boobu la te fekk du chaîne boobu YouTube mu ne moo xam da ngaa defar profil bu nduróog profil waa ji teg wala nga defar arrière-plan nag boo ko dégg mooy bannière bi boo xam dafa nduróog bu waa ji teg wala de manière générale maanaam chaîne bi ni nga ko tëggee ku ko xool mën na koo jaawaleeg chaîne bi nga xam ni beneen waa ji moom moo ko moom te loolu yëpp jubluwaay bi mooy maanaam ñu jaawale la sa chaîne ñu jaawale ko ak chaîne waa ji loolu boo ko defee def nga li nga xam ni usurpation d'identité d'une chaîne. Cela ne signifie pas nécessairement que la chaîne est rigoureusement identique, mais que son intention de copier une autre chaîne est claire. YouTube nag ne même bu fekkee ni maanaam chaîne bi comme ni ñu waxee sànq nekkul da ngaa télécharger yi muy def di ko def sa chaîne maanaam demoo télécharger logoom def ko muy sa logo télécharger woo bannière am def ko muy sa bannière copier woo turu chaîne am teg def ko sa turu chaîne teg comprendre nga waaye defee nga chaîne bi noo xam ni maanaam ko ñun ñi dañ leen di jaawale forcément da nga koy gis ay produits yoo xam ni dañuy logo bi dañ koy defee noo xam ni yow da nga ko mën nga xaa jënd dem ba sa kër toog seetlu gis ni ndekete bokkul wala marque bi ñu bindee ko noo xam ni pour nga jaawale ko lu yomb la te dañ ko siy jublu voilà lu mel noonu usurpation d'identité d'une chaîne la parce que sa chaîne yaa ko tëggee noo xam ne yow jubluwaay bi mooy nit ñi jaawale la ak seenu jàmbur loolu bu ko defee usurper nga identité chaîne boobu. Usurpation d'identité d'une personne. Contenu conçu pour faire croire qu'il a été publié par une autre personne. YouTube nag ne mu des usurpation maanaam d'identité d'une personne YouTube ne usurper identité d'une personne mooy ngay defar contenu yoo xam ni ku ko xool mbaa nga seetaan ko da ngay defe ne Samba moo ko defar te fekk na Samba defaru ko yow Bàcc yow yaa ko defar mais defaree ko noo xam ni ku ko gis day defe ne Samba moo ko defar parce que da nga jël image u Samba sukkandiku si defar li nga mooy vidéo yi. Si vous gérez une chaîne de fans, assurez-vous de l'indiquer clairement dans le nom ou l'identifiant de votre chaîne. YouTube ne bu fekkee da nga defar chaîne boo xam ni yow da nga nekk fanu benn chaîne wala ngeen nekk fan sa club bu benn chaîne ngeen defar benn chaîne ci turu waajooj turu artiste bi wala yu demee noonu wala sportif bi wala célébrité bi fexe leen ba loolu na ngeen ko leeral ci chaîne bi mu leer naññ ku dugg ci chaîne bi xam ni chaîne bii ki ko defar fan su waaji la wala fan club bu waaji ñoom ñoo ko defar bind nga ko mu leer naññ ci identifiant chaîne bi nag identifiant bind nga ko fa mu leer naññ bind ko tamit ci turu chaîne bi comme boobu bu doon tey da nga créé benn chaîne yow nga nekk fan Wally Seck créé benn chaîne ci turam nga bind ci maanaam fan Wally Seck ñëpp xam ni yow fan Wally Seck nga mais nekkul Wally Seck moo créé chaîne exemple. Il doit être clair pour vos utilisateurs que cette chaîne ne représente pas le créateur, l'artiste ou l'entité qu'elle célèbre. te loolu fépp fuy tax boo ko fa bindee mu gën a leer da nga ko fa war a bind ndaxte ñëpp ñi nga xam dañuy gis chaîne bi wala ñu koy topp dafa war a leer ci ñoom ni maanaam nekkul artiste bi moo créé chaîne bi mais keneen moo créé chaîne bi ci turam loolu nga bàyyi ci xel. Voici quelques exemples de contenus non autorisés sur YouTube. Chaîne avec le même nom ou identifiant et la même image qu'une autre chaîne. La seule différence étant un espace ajouté dans le nom ou un 0 remplaçant la lettre O.
YouTube nag ne ma jox leen ay quelques exemples yoo xam ni dina gën tax ngeen gën a mën a comprendre. YouTube ne bi ci jiitu mooy chaîne boo xamante ni identifiant bi ñu ci def teg ak identifiant wu beneen chaîne lañ ci def. Image bi nga xam ne moom lañ ci def tamit image bi teg ak image wu beneen chaîne la. léegi nag ki ko defar daal di yokk rek ci tur bi benn espace wala yokk ci benn zéro yooyu mooy exemple yi YouTube joxe waaye mën naa ci yokk ni nga yokk ci TV wala nga yokk ci 221 wala yu demee noonu quoi. waaw nga camlangal ci benn affaire boo xam ne rek pour wane ni am na différence fekk na yow yëfu waa ji exact nga copier loolu tam YouTube tere na ko ñu bàyyi ko xel. Chaînes utilisant le véritable nom, le nom d'utilisateur, les images, la marque, le logo ou d'autres informations personnelles d'une tierce personne dans le but de tromper le public et de se faire passer pour cette personne. YouTube ne wala chaîne boo xam ne moom nekkul di wiiri moom dafa def li nga xam ne moo gën a direct muy dafa dem maanaam copier si créer benn chaîne jël logo waa ji def ci jël tur waa ji def ci jël bannière waa ji def ci maanaam vidéo yi waa ji di defar sax yépp mu koy jël di ci def information personnelle yi si à propos lépp mu def ci lépp li nga xam ni borom chaîne bee moom la def te moom jubluwaayam moom daa leer naññ ne bu ko làkk ko ku ko xool da ngay gis ni ku ci dugg da ngay def ne chaîne waa ji la parce que objectif bi loolu la ci jublu chaîne boobu tamit ngeen bàyyi xel lu yomb la pour YouTube supprimer ko su dee borom chaîne original ba def na réclamation parce que lii usurpation d'identité d'une personne la pure et dure voilà usurpation tamit d'une chaîne pure et dure la ñu bàyyi ci xel. Chaîne configurée avec le nom et l'image d'une personne pour prétendre que cette personne publie du contenu sur la chaîne. YouTube ne wala nga créé benn chaîne boo xamante ni sa chaîne bopp la nga créé ko ba pare mais nga defee ko noo xam ne ku gis chaîne bi day defee ne Samba Ndiaye moo ciy publier ay vidéo da fekk Samba Ndiaye yëgul seen chaîne boobu créé na ko mais yow da ngaa créé chaîne bi ci turu Samba Ndiaye peut-être sax amul chaîne YouTube da ngeen koy gis des fois ci TikTok ak ci Facebook ay nit yu da ngay dugg tapp benn artiste nga gis téeméeri compte yoo xam ni profilam lañ ci def bind ci turam te boo demee moom sax amul compte TikTok wala amul compte Facebook wala bu ko amee benn la ci moom gis nga yëpp ay nit ko créé di ci publier muy mel ni waa ji moo créé compte bi loolu ñu bàyyi xel YouTube da koy tere loolu nag te dafa nekk affaire yoo xamante ni lu nit ñi war a bàyyi xel la kenn amul droit créer chaîne YouTube ci turu benn nit comprendre nga dem di jël ay contenu di ko fa publier te nit ki nekkul ni dafa dugg ci domaine public wala nga am ci autorisation loolu ñu bàyyi ci xel baax a baax. Chaîne configurée avec le nom et l'image d'une personne qui publie des commentaires sur d'autres chaînes en se faisant passer pour cette personne. wala mu nekk chaîne boo xamante ni dañ koo créer ci turu benn nit ba pare dem ci ay yeneen chaîne di fa def ay commentaires ak ay mbir pour mu mel ni waa ji moo koy def mi ngi mel ni par exemple tey nga créer benn chaîne dem def ci chaîne bi nga def ci Ousmane Sonko def ci photo Sonko exemple dem di commentaire ci yeneen chaîne di leen saaga mu mel ni Sonko moom mooy commentaire foofu di saaga exemple la wala chaîne boo xam ne da nga ciy def photo Wally Seck wala photo Youssou Ndour wala beneen parce que li cëpp ay célébrité lañ koy def ay homme politique ak ay sportif yu siiw maanaam duñ ko def ñu nga xam ne siiwuñu donte nag wala boog moo ci ëpp ñu siiw ñu la ëpp luñ koy def léeg-léeg tam nit def ko koo xam ne da koo eenal loolu tam day am nit eenal benn nit dem créer benn faux compte ci turu nit ki dem di commentaire yeneen contenu jàmbur di leen saaga wala di leen xas ñooñu defee ne kooku mooy commentaire di leen saaga fekk demeewul noonu loolu tam ñu bàyyi ko xel usurpation d'identité pure et dure. Chaîne prétendant être un compte de fans dans sa description, mais qui ne l'indique pas clairement dans leur nom ou leur identifiant, ou qui se font passer pour une autre chaîne et remettent en ligne ces contenus. wala chaîne boo xam ni dañ ko créer mel ni compte de fan la mais chaîne bi compte de fan bi waa ji daf ciy jublu bind ko mu leer naññ nit ñi mën koo xam ba pare muy publier ay contenu yoo xam ni contenu jàmbur la ñëpp defe ne waa ji moom chaîne bi moo koy publier fekk na moom moo koy publier mais boo demee defu ko ci identifiant bi defu ko ci tur chaîne mu fang def ko ci bannière bi bind na ko daal ci chaîne bi noo xamante ni buñ ko waxoon tey mu ne non seen compte de fan la xoolal bind naa ko fii te fa mu ko bind fekk na nit ñi sax duñ ko mën a gis loolu tamit ñu bàyyi xel YouTube bëggu ko parce que day dugg ci usurpation d'identité d'une personne. Chaîne qui usurpe l'identité d'une chaîne d'information. wala chaîne boo xam ne dafay usurper identité chaîne information ñu bàyyi ci xel loolu day dugg ci cadre usurpation d'identité d'une chaîne maanaam chaîne boo xam ne chaîne information nga dem créer yow tam sa chaîne information teg comme chaîne boobu di jël say propre information di fa dugal nit ñi bu ñu gisee logo ba gis bannière ba gis turu chaîne bi defe ne waa télé boobu par exemple day chaîne télé la ni defe ne waa télé boobu ñëw moom chaîne bi ñoo publier information bi fekk yow sa information bopp la mais da nga usurper identité beneen chaîne pour mën a jàllale say propre information loolu tam ñu bàyyi xel YouTube tere na ko. Pour rappel, il ne s'agit que d'exemples. Ne publiez pas un contenu si vous pensez qu'il est susceptible d'enfreindre ce règlement. YouTube nag ñu bàyyi loola xel lii ay exemple kese la nekkul ni fii la yem fexeel ba bul dugal ci biir YouTube benn contenu boo xam ni dafay ñàkk a respecter règlement yi ñu la fi dimbal loolu mooy li gën a yomb léegi nag man li ma si yokk mooy
ñu bàyyi xel li si ëpp ay règlement yu demee nii bu ñu ko tegee boo xoolee dafay nekk règlement yoo xam ne bon sens sax mën na koo xam lii fi YouTube lim ni yëpp ñu limal leen ko boo xoolee xel mu sell te rafet nangu na ko parce que kenn amul droit dem ji def ci turu nit loo xam ne nit ko yëgu ko comprendre nga wala nga copier yëfu nit te nit ko tàggoo ko amoo autorisation loolu même bul règlement ñëwul woon kenn ku ne sa xel mu rafet war na koo mën a jël comme règlement parce que tamit am na yoo xam ni boo koy def jàpp ni ci internet nga nekk moo tax nga koy def mel ni daal dara newu ci te li nekk ci internet moo valable ci dund normal gi li ngay def ci internet mooy répercuté wu ci dund normal gi li baaxul ci dund physique gi ngay def ni baaxul tam ci internet parce que usurper identité jàmbur créer ci compte ba mu mel ni moo ko créer boo duggee ci Facebook comme ni ma ko jël exemple sànq da nga fay fekk ay junni compte ci créé ci turu benn nit te nit ki yëgu ko te loolu kenn amu si droit créer chaîne YouTube ci turu benn nit te fekk nit ko yëgu ko loolu dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax pour nit ki war na koo yëg wala mu autoriser la pour nga fay def ay contenu war na koo yëg wala mu autoriser la comprendre nga pour nga mën ko def boo boobaa tamit nga leeral ni waa ji defu ko yow yaa koy def nga def ni maanaam yow fansam nga wala daal yow gestionnaire am nga wala nangam te loolu nga bind ko fépp mu leen ñëpp xam ni compte bi waa ji créé wu ko publier fa contenu mais yow yaa ko créé yaa fay publier contenu comprendre nga soo mënee nga def fa sa email def fa sa numéro téléphone ku la bëgg a jot mën la jot xam ni yow yaa koy def moom def ko waane créé compte def ci photo nit tudde ko diw Masamba dem di commentaire ci compte beneen bàcc dem di saaga bàcc defe ne Masamba moom compte bi di ko saaga muy riposte publiquement di dal ci kaw waa ji fekk na yow yaa xam taal bi loolu ku defee ne dara du la fekk da ngay nax sa bopp voilà règlement yi ku ko respecté wul tamit maanaam ci cadre YouTube mën nga ci am problème mais en dehors de YouTube tamit yaag sa conscience am na problème boo ci am après loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax c'est très important. Que se passe-t-il si un contenu ne respecte pas ce règlement? YouTube nag ne léegi règlement yi ñu fi lim nii yëpp koo xam ne respecté woo ko lan moo la ci mën a fekk. Si votre contenu enfreint ce règlement, nous pouvons clôturer votre chaîne ou votre compte. YouTube ne képp koo xam ne règlement yi ñu fi lim nii respecté woo ko loolu mën na laa yóbbu ba ñu tëj sa chaîne wala ñu tëj sa compte Google kon nag li ñu bàyyi xel xam ne kon lu sérieux la te comme li ma ko waxee toujours rek maanaam nga am ay chaîne di ci gagné maanaam lu yem te mën koo gagné 10 ans moo gën nga am chaîne boo xam ne da nga ciy gagné lu bëri gagné ko ñaari weer loolu amul njëriñ waaw loolu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon fii la ñuy yemale vidéo bi di leen jox rendez-vous vidéo bii di ñëw ci beneen règlement ci règlement YouTube bi jërëjëf. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.